Ok. Bonjour. Ya. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Une lune, un ciel, mais trois corriquets. C'est ça l'islam sénégalais et sa particularité. Chacun voit midi à sa porte et la lune à sa fenêtre. Qui a tort, qui a raison, personne ne veut l'admettre. La commission d'observation du croissant lunaire n'arrive pas à faire accepter l'idée d'une seule prière. Et à chaque événement, cette confusion va se répéter. Parce qu'avant d'être musulman, on est d'abord des talibés. Épidémie mondiale de catastrophes aériennes. Le sort s'acharne sur la compagnie malaisienne. Il y a quelques mois, l'un de leurs avions disparaissait. Où, quand, comment, jusqu'à présent, personne ne sait. Et voilà qu'un deuxième appareil est abattu en Ukraine, plongeant 298 familles dans la peine. TransAsia a fait un atterrissage raté à Taïwan et tue 48 passagers. La dernière catastrophe, c'est avec Air Algérie, avec ses 116 morts dans le désert du Mali. Donc désormais il faudra être prévoyant. Avant de réserver son billet, il faut d'abord appeler son voyant. Pour ça Airboy, une minute de prière. Que la terre de Saint-Louis lui soit légère. Entré en étudiant, il ressort les pieds devant. Un jeune plein d'espoir est fauché en plein élan. La tragédie a eu lieu devant le resto de l'UCAD. Plus de 100 mètres de queue, de dispute, de bousculade. Le coude rejette la faute sur l'indiscipline des étudiants. Mais la cité est surpeuplée, les restos insuffisants. La violence habite le campus. Elle est têtue, elle ne part pas. Même quand on l'expulse, elle est dans les inscriptions. La salle télé, les codifications. J'espère que ce mort mettra fin à cette malédiction. En politique, il y a les hauts, hauts, hauts. Et puis il y a les bas, bas, bas. Quand on est en haut, haut, on ne pense jamais se retrouver en bas, bas, bas. Karim a connu le haut, il a même atteint le sommet. Être le fils de Wad est le premier des crimes qu'il commet. Chargé du ciel, des airs, de la terre et de la mer, de l'âne aussi, du plan Takal, c'était la fierté de sa mère. Karim Wad, c'était Karim Wad, il était formidable. Le fils d'Ablaye Wad. Hey Sénégalais, vous m'avez déjà oublié. Oublié mes travaux et tout ce que j'ai réalisé. Les ponts, les échangeurs, les tunnels, les hôtels. Dakar était une poubelle, grâce à moi elle est plus belle. Pourquoi vous inquiétez de combien j'ai dépensé? Oui, c'est vrai, j'ai peut-être un peu exagéré, mais c'est le résultat qui compte. On doit me décorer. Macky est jaloux, il sait qu'il ne sera jamais formidable comme Karim Wad. C'était Karim Wad, le fils de Wad, le fils d'Ablaye Wad. En route vers le procès, Karim est en vogue, il a de nouveaux adhérents chaque jour dans son fan club. La prison est-elle un raccourci vers la présidence? Bienvenue, installez-vous, c'est le début de la séance. Mais ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant l'information sans chichi. Le journal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. Wure dem na këng lu waay woote léegi mu leer. Ateb Karim Wade coow li daaw ba ren ñu koy xaar. Yoon ne woon ko kirtim des di wuti firnde. L'enquête ba dellu si nag ne am nañ ci lu doy kaar. Politique gi par parloo ba ñante. Avocat yi jàkkaarloo saba ñante. Génne dossier su li mbóot fang leeral. Ndax Karim lañ koy tuumaal ballon la bu ñu peeral. Wala ndax lu am la bu boobaa la yow kaak ñun. Wax ñu ndax ay golom lañu di liggéeyal baabun ci fàttali. Nakali rim kaa ko yoroon fu ko neex la ko daan tàbbali. Yiñ fii jot a def yëpp ak yi ñu war a àggali. Ay hôtel ak tali ay dopor mu war réew mi ne fasam di làbbali. Waaye ndënd yañ ko tëggal wóor a dee ko fort 694 milliards la woon ba ñuy door. Wàcc na ba 178 njaaba njale def ci xel yi soupçon est-ce que nguur gi amul tort. Procès bii de du ci Karim rek la risqué. Su nguur gi amul dëgg ëllëgu Macky sophistiqué. Lu xew ci asamaan si nañu bës bouton reset. Avion yi wadd tas wala réer ñu leen di seet. GE 222 AH 5017 MH 370 MH 17 li raglu na jar na bañ tukkeeti. Ndax kat fen wóoratul du jaww ji te du géej gi.
juróom ñaar téeméer ak ñetti bakkan des ci du kenn ku ci mucc xanaa dajale reste yi lu pangol yi wax nañu seeti saltige yi sarxe soow ci roppalaan yi ngir toj liggéey yi rey nag ci air yi ñetti boolu laax aéroport àdduna bépp def ko dina baax bala ñuy jàll ci leneen dem ci yëgle bi mbokki Sénégal mbokk jullit yi yéen ñi am jafe-jafe at mu ne xam kañ la korité Moon Solution SA indil na leen xabaar bu neex dooree ko déwén yónneel ci 28 10 10 korité espace ñetti poñu interrogation ñu wax la kañ la sa korité 28 10 10 nga xam ndax korité 1 wala korité 2 wala sax korité 3 28 10 10 dat wañ la jox bu la neexul yónnee waatal ñu jox la korité wala gënal 28 10 10 korité Sénégal tànn sa bu la neex njàng ko fa yóbbu woon dee ko fa jëlee université Ndakaaru la fa ne nu ñu koy tëkkalee dem ba jéggi dayoo ñàkk kaaraange xat sayer booy amoon ñaar fukk ak juróom ñaari at dee ci Malick Boroon ndax rang ndogu resto xeex klaate songo fa la bakkanam yem tey jii moo ci perte ndax kenn du taxaw resko du kudd du étudiant yi indiscipline moo fa am journal rappel la woon xibaar yu wóor te leer monsieur Xuman monsieur Keyti xibaar yu wóor te clair dox daje ci ay bés xibaar yu wóor te leer fileeg booba ñi ngi taataani xibaar yu wóor te clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu clair